salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax wax ci mbiru Biram Souleye Diop mi nga xamante ni dañu ko arrêté laata ñu koy placé sous mandat de dépôt par doyen des juges Maham Diallo bi nga xam ne Macky Sall moo ko fa teg pour muy acharné wu ci kaw ses adversaires politiques gis nañ Maham Diallo lu muy def ci dossier bi nga xam ne ay dossier fen la ay dossier tappale bi nga xam ne Macky Sall moo ko créé moo ay nitam yu mu àndal mafia bi contre le président Ousmane Sonko Maham Diallo dañ ko tànnoon spécial pour mu ñëw yóbbu le président Ousmane Sonko chambre criminelle te président Ousmane Sonko masul nekk criminel te du nekk criminel ba faw criminel ku koy wër ci Macky Sall ngay commencé ak ñi mu àndal donc Maham Diallo boobu moo ñëwaat tey jël ki nga xam ne moom mooy Biram Souleye Diop nekk numéro 2 du parti Pastef placé ko sous mandat de dépôt donc fi ma koy li ma ciy wax rek mooy Biram Souleye li mu wax man rafetlu wuma ko donte man ak moom ñoo bokk gëm-gëm ci wàllu politique waaye loolu waru ko wax parce que wax ju ñaaw la nekkul wax boo xamante ni wax bu rafet la même bu nekkoon dëgg toute vérité n'est pas bonne à dire Biram Souleye li mu wax waru ko wax dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax il a prêté le flanc parce que ku xam Macky Sall ak répression bu muy def ci waa Pastef ak nu mu leen enalee ak nu mu leen bañee nga xam ne tey jàpp na ay waa Pastef yu bëri jaay leen doole dugal leen ci kaso bi ci ay tappale ak ay fen ñu ci bëri ay cadre lañu ay ñoom Fadilou Keita ak ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ñoo xamante ni ay partisans wu Ousmane Sonko la ak ay sympathisants wu Ousmane Sonko ak ay militants wu parti bi ñëpp ñu ci bëri dugal na leen ci kaso bi ci ay tappale ci ay fen ci délit d'opinion donc Biram Souleye soo xamee loolu yow ci moment bii ñu nekk nii nga xam ne waa ji dafa bëggoon a def 3e candidature pour am 3e mandat mais pression populaire bi moom moo tax mu dellu ginnaaw ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni Sénégalais yi dañ ko bëgg te lépp luñ ko def rek Sénégalais yi dañuy génn di xeex léegi nag loolu moo ko merloo instant bi moom Macky Sall ba pare ngay génn di def erreur yi nii donc erreur bi waroo ko woon def waroon nga ko moytu waaye nag l'erreur est humaine bi mu defee erreur ba pare xëy na jéggalu moom Biram jéggalu na waaw ku def erreur tamit reconnaître erreur am génn jéggalu ba pare nekk député nekk président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi kooku defe naa ne war nañ ko mën a jéggal waaye leneen tamit def ci am mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey bi 2 poids 2 mesures mooy impunité bi am ci réew mi te Macky Sall installé ko fi mooy ku bokk ci moom mën ngaa wax lu la neex waaye ku bokkul ci moom soo waxee sa xaar sax mu boole la ak ay procureur am wala ay policier am ak ay gendarme am ñu ñëw jàpp la parce que gendarme yi ak policiers yi duñu ay policier Sénégal ak ay gendarme Sénégal ah ñi nga xamante ni tey ils sont intègres ñooñu dañ dul jege sax fi nga xam ne fa la ñuy dogalee maanaam duñu am benn responsabilité muy ci police bi ci gendarmerie ci justice bi képp ku mënta defal Macky Sall sale boulot defal ko lu ko neex doo jege am na ñu baax nag am na ñoo xam ne c'est des républicains am ñoo xamante ni vraiment ay patriotes lañ am ñoo xam ne ay démocrate lañ waaye nag malheureusement ñooñu du ñu jege fu ñuy dogalee ku mënta def sale boulot ku mënta defal Macky Sall lu ñaaw yow doo jege donc kon ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñooñu Macky Sall lañ fa nekkal muy ci police bi gendarmerie ak ci justice bi parce que Macky Sall ñi mu àndal liñ fi wax agum yëpp billahi wallahi watallahi Biram Souleye waxul sax azaka bi maanaam li ko gën a tuuti Biram Souleye waxu ko
ñooñu wax nañ fi lu ne ku lim da ngay juum waaye yéen xam ngeen waa kër Macky Sall yi wax ju ñaaw ju nekk wax nañ ko fi loo xam ne war na leen mën a yóbbu kaso jëf ju ñaaw ju nekk joo xam ne war na leen mën a yóbbu kaso jëf nañ ko fi su fekkee wax rek la mais Yoro Dia li mu wax ci keroog jeudi dimanche mais loolu lan moo ko gën a graaw propos yooyu noonu ñëw di accuser Pastef ne ñoom MFDC lañ bokk dañuy àggali mission wu MFDC buñ faloo mais loolu c'est catastrophique soo koo xam ne nee nañ ministre conseiller la yore communication wu président de la république ñu naan ay docteur la en sciences politiques kooku njàngam mi ban njëriñ la ko amal parce que bi nga duggee ci nguur gi yàggul nguur gi mu ngi waaj a jeex xam ngeen ne Ousmane Sonko menace la ci yéen bu faloo toog muy dox beeg pàccoo beeg tappale yëpp day jeex léegi ngeen xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko ngeen ne da ngeen ko bëgg a jaarale ci ay diabolisation ci ay fen loo xam ne dara du ci dëgg xale bu ndaw bu ko déggee sax day xam ne lii du dëgg da toog ci télé di ko wax loolu c'est hyper dangereux loolu moo gën a grave fuuf li Biram Souleye Diop wax 1000 fois te Yoro Dia kenn defu ko dara ñi ko jiitu woon it wax nañ fi lu ne ay menaces de mort ay appel au meurtre ay apologie de génocide loolu yëpp gars yi Macky Sall yi def nañ ko fi nañ jël jaas yi na pëli jël jaas yi dem xeex ak nit ñi nga xamante ni dañoo contre 3e candidature Macky Sall nañ dem taal kër Ousmane Sonko nañu rey Ousmane Sonko kii génn saaga olof yi ndey tudd seen tur saaga leen ndey ñii def détournement de deniers publics ñii nii violé fi ay xale kenn defu leen dara ñii trafic de faux billets trafic de passeport diplomatique ma ne buñ doon topp waa kër Macky Sall yi ci njombe yi ñuy def su fekkoon yoon dëgg dafa am Sénégal yoon nu ñuy tuddee yoon dëgg ku noonu ñoom ñëpp ñu ngi kaso ñoom ñëpp laa la wax nii mais réew moo xamante ni ku ànd ak Macky Sall lu la neex def kenn du la wax dara ku àndut ak Macky Sall soo sëqatee sax ñu jàpp la tëj la donte Biram Souleye li mu wax ànduñ ci ak moom rafetlu wuñu ko parce que c'est irresponsable xam nga te contexte bi ñu nekk warul woon prêter le flanc parce que xam na ne réew mi amul justice xam na ne waa ji soo àndut ak moom lépp loo wax dañ lay jàpp tëj la man même boo jéggaloo dañ lay jàpp tëj la xam nga tey buñ nekkoon ay France ak ay États-Unis ay Canada dans les plus grandes démocraties quoi mais loolu mën ngaa wax sax lu gën a garaaw loolu te kenn du la wax dara moytu leen kër diw bu ngeen fa demee mën na leen a jox lekk empoisonné leen parce que Alassane Ouattara defoon na ko xam nga tuumaal Alassane Ouattara donte moom amul ci lu ko leer foofu tooñ na fa Alassane Ouattara wax dëgg yàlla parce que Amadou Gon dañ ko choisir fekk boobu il était condamné après quelques mois dañ ko choisir comme candidat quoi parce que il était condamné quelques mois après mu génn àdduna ñu bëri naan Alassane Ouattara loolu la xamoon parce que problème mu kër la waa ji amoon te li ko dese woon pour mu dee bëriwul moo tax mu def semblant ne kii la def candidat pour bu génnee àdduna moom mu ñëw ne comme kii gaañu na man maay nekk candidat pour continuer def 3e mandat quoi donc mais du ñu wax ne Alassane Ouattara moom moo rey Amadou Gon parce que jiñ nit ne dafa rey nit wax dëgg yàlla loolu lu rëy la xam nga warul tamit di wax Macky Sall naan bu fa gaayam yi demee da leen di empoisonné ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba ak ay ñoom gars yi am ambition pour jiite réew mi te nekk ci APR nañ moytu kër Macky Sall buñ fa dem buñ fa lekk buñ fa naan loolu moom wax dëgg yàlla du wax ju rafet waaye nag waa APR yeeg waa Benno Bokk Yaakaar yi wax nañ fi lu gën a ñaaw. député Matar Diop Antoine Diome ñëw na assemblée nationale mu ne ko xeebal grenade lacrymogène yi ak liif yi waaye da ngay ut ay buum ak ay chaîne ku dof lu nga yeew ko ba mun a ngodd yóbbu ko ba ci biir géej ga nga tëmbal ko jën yi lekk ko xam nga loolu lu ko gën a garaaw amul. député Cheikh Seck waxoon na opposition bi ne leen nous allons marcher sur vos cadavres en 2024 maanaam 2024 dinañ forcer toog fi ray leen yéen ñëpp. mandikat boobu nekk 2STV ci télé net da ko bandum bi
jomm naa sax tudd turam mooy borom lunette yu noir yi tamit màndi rek ba du gis waxoon na nañu rey Ousmane Sonko. Moustapha Diakhaté waxoon na nañu rey Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ahmed Khalifa Niass ci dialogue bi nee na nañu rey Ousmane Sonko. waaw yooyu yëpp tey boo ko dajalee moo gën a garaaw li Biram Souleye wax te ñooñu comme Macky Sall lañ àndal moo tax kenn du leen def dara loolu rek la ñuy condamné di ko ñaawlu parce que 2 poids 2 mesures loolu baaxul ci dëkk te Macky Sall durant 12 ans yu mu jiite réew mi yëpp ci impunité la ko jiitee ak népotisme dóor doom làq doom ku ànd ak moom lu la neex def ku ànd ak moom boo sëqatee wala nga wax lu tuuti mu boole la ak procureur am ya ñu jàpp la tëj la ci kaso bi wala doyen des juges am. Ahmed Suzanne Camara bi Didier Badji dee ak Fulbert Sambou nee na dañ leen a rey te moment boobu Pape Alé Niang wax na ci enquête interne de la gendarmerie bi ñu jàpp ko séquestré ko koj ko ci mbedd mi def ko lu ñuy tuddee guet-apens mënoon ko convoqué wuñ ko mais dañ ko napp ci mbedd mi muy defar pënam ñu jàpp mel ni kuy jàpp bandi te waxu fi lu garaaw dafa fi lu garaaw dafa toogoon pour informer Sénégalais yi donc comme Biram Souleye Diop dañ ko war a bàyyi parce que def na erreur jéggalu na te nit wax na lu gën a garaaw li mu wax donte li mu wax waru ko woon a wax asalaamaaleykum wa rahmatullah